di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér te xam ne kat tey jii xel dooleete naa dal ndax danoo ñëw ci ëtt koo xam ni day sunu maam di lépp ci noonu muy Serigne Moussa Mbaye kenn ko xam digganteem ak Serigne Touba waaye kenn ko ne xam digganteem ak Serigne Saliou Serigne Abdou Gora mbooloo mi de miin nan la lool Mbaye waaye nag dañoo ñëw ci ëttum ngërëm te ëtt bi liñ ciy ñaan mooy nga ñaanal ñu bu baax a baax ba liggéey bii ñu ni carfal mu woyof lool ci kattanu Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra te ñaanal ñu suñu jëwriñ ji nag Mahmadan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax yow moom doy nga ci seede xanaa ñi nga xam ne seen nii miinuñu ko wala yàggu ñoo jaxase ak moom te nekk ci jataay bi waaye moom jëmm la joo xam ni ci lim ñuy soññee saa yu nekk mooy liggéey Serigne Touba te liggéey Serigne Touba képp koo xam ne mi ngi la ciy soññ bëgg na laa dimbali fii dimbali fa ñu jëm loolu nga xam ne lu baax loolu mu ñu bëggal nag moo nekk ci sunu dënn yi ñu war ko delloo nga ñaanal ko mu yàgg fi lool ñu nit ñu yàgg fi lool xam naa ne bu dundee téeméer at ak fukk man mi bëgg naa dund téeméer at ak fukk ak ko ànd ak moom ak keneen ku ko bëgg ci kattanu Serigne Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall lamp ban yooyu ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ko wér ndax Serigne Amsa Mbacke moom suñu soñé bu dégg naa ñu nettali nit mos naa ñëw ci moom ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma nekk milliardaire bu ma ndax ma mën a liggéey Serigne Touba mu ne ko li ngay ñaan mooy aajo ju faju ndax Serigne bi sant bu la santee liggéeyal bu la waree sant liggéeyal moo la jumtukaay ya ñun nag sant nañu yàlla bi ñu waree liggéey Serigne Touba jumtukaay yi mu jaarale ko sa jëmm ji ci ndigalu Serigne Makhtar Mbacke mu yëkkatiwaat ko jox ko ci nga xam ne seen nii mooy Mahmadan nii muy baatin bu leer boo xam ne nag maamam da ko daan liggéeyal Serigne Touba fii ci ëtt bee kon ëtt bee ëttum ngërëm la buñ fa jógee ñëw fii di ëttum ngërëm kon taw feex rek lañ fi war a jëlee ak sunu waajur yi yaay na koy Jóob ak yaay na koy Touré nga ñaanal ñu yéen ñu yàgg fi lool ak mboolem yaay faal yi nga xam ne seen nii ñu ngi ci jataay bi te ànd ci liggéey bi ci kattanu Sëñ Bamba ndax fii ëttum ngërëm la muy ëttub Sëñ Moussa Mbaye moom Sëñ Touba kon nag lu fi waay ñaan ah daa war a faju barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi lay ñaan nga yàgg fi lool tànn ko wér jërëjëf. doo nekk suñu kilifa ñu Serigne Mor Dia Mbaye xam Cheikh Moussa Mbaye di ñaan ko suñu yàqu te wéeru ko ak ak mii toog nga xam ne ñoo sama kilifa nga xam ne toog bi ma tas ci kaw sax xaw na maa seen lool waaye lépp seen ndigal lañ ko jëfee suñu bàyyi seen Cheikh Mbaye ak magam suñu Moustapha Mbaye ndax doom moom li fekk ay waajur ñu ngi dund mënagul a am dara Serigne Touba bi fi bàyyi bi nekkee te ñu bëri bu ko feeñal da ko dëxëñ dund ko ba feeñ wane ginnaaw ci la soog mbirum soog a feeñ nit ku nekk nga yaakaar nag da ngay doonte mënoon na moom it waaye da ngay jëmale ci moom kon ñu duñ dara lépp jëmm yi toog la ndax ñoom ñoo boole Cheikh Moussa Mbaye yaa ngi ñaan yàgg suñu bopp yàggale wéral leen ndax su ma juddoo fayaan tey fu doon ak taalibe tey amaa ko kon nag yàlla yàggal leen dëgëral leen ñaar suñu waajur Adja Diouf Dieng yàlla doon ko sëw fexe gërëm leen ndax nit ku nekk am na ko gërëm ba ndeyam kii waajur ndax ñu waxee tamit suñu kaddu ci laa wax ginnaaw bi ñaanalee si ñu taxaw yàgg fi lu wér arkam ju baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou ñaan suñu bopp doon ko yàgg te wéru ñaana baax Serigne Abdou Khadim mu Cheikh Fatou ko suuf waaye ñaana baax Serigne Cheikh Digal Fall mi nga xam ne mooy jàmbaaru xel ko bu yàggu rek nettali diggante mag gaynde xel ko door a tudd ko bu yàgg la ko doon leeral kon ñu jëf moo ko may li mu am kon nag Mahmadan boo nampatale ci Serigne Cheikh Digal Fall loolu mënoo ñàkk mel nii rawat na ndigal loo xam ne daa bàyyi ko Serigne Cheikh mu Serigne Saliou jaar si Ahmadou Makhtar Mbacke moom suñu soo Basiru moom suñu Basiru ca ngaay mu jàmbar Serigne Touba nga xam ne damay wax naa bari waa ne ku nekk ko yor nekk ngay xamoo Serigne Makhtar mooy kan waaye man dama tëdd fii guddi weeru koor ci laay nekk barke Serigne Touba taxaw bi suñu pénc waa ngaay gépp
sëñ Matar nekk seen kanam mel ni ci juma ñëpp sol lu weex ñuy tali bi suñ pénc ñu sëñ Matar ku mu jiituwul tey li nga bëgg doo ko am kon ku xam tam fii laa tax wan ma ko moo tax sëñ Matar yamanu ma ak dara ndax moom day Sëriñ Tuubaa te sëriñ boo xam ne doo yàgg mu sas la mbaa woo di la digal boo sàggantuwul doo jëriñ ci moom sëriñ boo xam ne doxoo ci ay propagande ak woote te bara Bamba ji boo ne cell toog sa brok def ci la nekk day jàpp ne amoo bari sax la ñuy wax waaye sëñ Matar war na ko dégg sa rajo yi di dégg mbooloo muy riir ci moom ak Sëñ Matar Mbàkke ci wee barke Sëriñ Tuubaa xammee nag dañu ko deful waaye yàlla defoon toofee Sëñ Tuubaa Sëriñ Saliou donte yàgg ci moom waaye am na lu ma yàlla dimbale ci moom ndax danaa yàlla toofee xam ne danaa toog ak moom man ak moom rek ak yàlla may laaj est-ce que kii mooy Sëriñ Saliou waaye est-ce que mooy Abdou Gora Mbaye mosuma ko woon a foog ndax jàpp naa jommoon na ma waaye ma xam ne ndimbal lu ma bëgg a dimbale woo tax lii lépp kon bu fa jógee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké liggéey bi jël ko teg ko ci loxo ñoo ko ànd ak yéen Sëñ Matar Mbacké woo ma Matar Ngaye woo ma Sëñ Mouhamadou Chérif mii li ma liggéey bi Serigne Cheikh Saliou bëgg ci ginnaaw Serigne Saliou muy dongoy xel ko ñu taxaw ak liggéey xel ko mi la ma ci bëgg ci ngaay kenn laa xam ne mën na ko muy Mouhamadou Jiide su ma ko tegee ci loxoom ni ma ko bëggee Sëñ Tuubaa dina ko amee noonu sëñ ta sëñ si amee noonu loolu yaakaar naa mën na fukk ak juróom benn mbaa juróom ñaar ci ren kon yow Mouhamadou day ñaan suñu moom doon laa la fa kat dala dëgëral ni ko Mamour Diouf waxee ëtt bee ëtt suñu maam ja sëñ jàng na jiite ëttub ngërëm la bàyyi ko te mag ñi maam Paate jiite ñëpp diggante suñu Tuubaa suñu Paate jiite kon yow dara du hasard waaye nag di mbir baax tamit ci waa suñu waa ñu àndal soo na koy Tamba nga xam ni moom dafay ñayu xare ndax liggéey bi fekkoon na ko muy dox waaye bi mu dikkee nag dem na ko yokkaat ndax sëñ moon ngaa tomb del bi mu dem suñu Tuubaa ak delle woon waaye dafa dem suñu Tuubaa yokk ak tomb moon ngaa tomb del comme moom day jëmi moon ngaa tomb del a taxawee soo noonu ak ma jugul ñoo ko ziare baax ak yaa Fall sa jëwriñ ñii sama ndey Jóob ak i rakkam day bañee lim ak mboolem ñi nga àndal sama ndey Jóob ñëpp gi si biir ñoo koy bàyyi Fall bawu ma kenn ba ci jabaar ak maam Jaara Njaxat bu mujjee ñoom ñëpp macha allah ak gureel yi ñu ànd nga xam yàlla dogal na tam su ma tuddee Njaxat Jaañ ak maam ñu àndal waa Touba Ndukura ak Ablaye mi daanaka ñu mëcc mi bari na ndax seen passé ci Serigne Touba ak Serigne Saliou lu bari dama cay leer ndax liggéey bi ñu ànd ak muy liggéey cere bu jëm xel koom mboolem réew mi ñëpp jàmbar waaye waa ngaay ci mat ñoo ci ëpp doole loolu nag suñu borom ma ko dogo ci yéen te may sant yàlla baax ma yàlla booleeg Mouhamadou mii ndax jàmbar la du fokk jëf du fi ci colère du wor ndax lii muy doxal ci ngaay ak li ko wër barawaana tey jii koo ànd ak liggéey njël ba nga métti mu dem ba neex waa lay fàtte te du tey yow la nga war a ko waaye nag moom fu am culture ku xalaat démb la bari na lu muy def loo xam ne sax bari monsieur Diouf remporté na xel ko bu jigéen dana am ana am dugub ji kasaalika ba xel ko diggee sa léegi oto yi sax day demee noo xam ni du mat ni mu mën a war a mat ndax mbooloo mi liggéey Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou àgg na foo xam ni lu sëriñ bi wootee ñëpp jugandoo waaye moom pësi fa may na ko su ko yónnee oto muut oto koy woote muut oto loolu nag pas-pas la koy defee ak bëgg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fall waaye nag ku ne maam Cheikh fa ma soo roykaal loolu du hasard ci yow ñu am mbégte baax ñu ngi ñëw fii nag borom kër gii moo njëkk wuyoo Mbàkke ci biir gii Cheikh Moussa Mbaye Pire borom kër gi bi mu liggéeyee fekk fi amul ku wuyoo mag muy dëkk Pire fa mu njëkkoon dëkk ci ay bokkam ba mu jógee Sëriñ Tuubaa boobu xamuñu ak murid la ca xew mu ñox ta leeral mu jógee bu jógee fa dem njaarim di ko Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ne ko demal Pire daan la fekk mu dëkk fi amul ku wuyoo Mbàkke ci Pire amu fi kenn mu demal Sëriñ Tuubaa ne ko Mbàkke de fa ma demal wéet naa fa mais nag man nga fa maa fa wuyoo Mbàkke Sëriñ Tuubaa ne ko Moussa doxal toog te wéet doxal toog te muñ jamono nga dik da nga am ay wéetal loolu ba ñëpp xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko tey jii yaakaar naa 90% ñëpp Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar te boobu métti na te boobu la ko tax a gàddaay fa mu dëkkoon waaye demoon na mbiram ak taw fexe fii kër gii Serigne Mourou Moussa fanaan na ci kër gii doo doomu Sëriñ Tuubaa taw bu Sëriñ Fall fanaan ci kër gii doomu Sëriñ Tuubaa bari ñoon ci kër gii nit nag dala raw mbir mu njëriñ du ko xam waaye kër ku fi dugg suuf si rek boo amee aajo boo fu tubbee mbëkk barke Serigne Saliou Cheikh Moussa Mbaye suñu borom fase aajo ndax moom danaa wax naan man Moussa Mbaye am naa sañ-sañu fekk ruugu tàggu bu ñaan suñu borom foofu daana wax garab borom xam naa ñaata xob la li mu daa wax lépp sax ñu koy leeral ndax wax ko daa am lu ñu da wax sa maam da nuru propagande baa wax xel dara waaye mbir wees na loolu kon Cheikh Moussa Mbaye day ñaan suñu borom doole ko taw feex ak ndam ndax lépp lu ma man nag aw mënu ma waaye man ne ma ne kitaabu may moo wax ni ma doon nga dox te wax man sa kanam
kanam maa sa ginnaaw bu tiit bu jàkk kon nag lépp loo xam ne dikkee ci ràgg jóge suñu Tuubaa si Moussa Mbaye ko sant ndax kër gii danaa na ko fi dikk tawat daal ko bu dikkee bala muy wax sëñ Moussa ne ko jugoon taxaw bu ma takk deer sama ñoom bàyyi gi nii takk deer ci lay xamee doomu aadama am na kuy wax sëriñ Ismaïla Ndiaye ab taalibe woon dafa tawat fu mu dem ñu ko tawat ji doon ñu wér da ngay faatu day jamono prix ay soos fi nekk di seet def ay lasaraar am soos mu dégg mu ko tawat ji da ngay faatu mënoo cee wér mu ko damay faatu daa dem sama kër sëriñ faatoo fa day Ismaïla Ndiaye dugg ci kër gi da tàmbalee jooy yoo ko ca kaw si Moussa Mbaye génne ko Ismaïla am lu mu doon mu ko mbàkk man kat Mbaye yaa sama woosi la te nee tawat ji ma tawat dama ci wér damay faatu de comme damay faatu naa ngi sama kër sëriñ faatoo fa si Moussa ne Ismaïla jóge taxaw ma ko takk deer jóge taxaw ma ko takk deer ñii fekk nañ mu ñu taxaw si Moussa Mbaye ne Ismaïla xoose bi waxul dëgg xoose bi ak faatoom la gis waaye takk ndeer bii da jóg nga ñaar fukk ak juróom-ñaar takk ndeer la la wan nga soog a faat ndax di yaram Dakar jaaf ay bool Ismaïla moom mais tey jii am na seen ay sëriñ yoo xam ni ni marché la ñu ka galo ñee ngi Dakar loolu ak sant yàlla la lépp sax moo si xoolee waaye daal mooma daan suñu xool sant na ndax li nga def jëm Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall tax nga def ko ak jëmmi Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne lu ma waaye séddee jëmoom jeewar loolu ndax Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou dafa ni man da jëf lu may soob cër jëf ne nga xam naa naka ak payam tollu daa doon yàgg bon jaawar ji fi kenn ak borom de Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou nag dafay koo xam ne mbirum biir la wala ba dëgg day wal ba mu mokk yëngu te lépp dana mokk bu mokk Sëriñ Saliou moomu nag mu ngi si kër gii te maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou barkeb Cheikh Moussa Mbaye moom daal suñu borom taxaw la di la dëgëral yaa mbooloo mi ngi àndal am nañ ci yaakaar ndax borom kër gii danaa fale di folli Senghor président peut-être Senghor amul at boo xam ne daa yebal am motard bu ñëw ci kër gii yebal gàddu gu ruus croix rouge yi nekk palais i 200 000 di ko weexal Cheikh Moussa Mbaye ñëpp di waa Pire si Moussa Mbaye dana ko jàpp ndax Senghor yebal na gàddu ko bu ko jël si ndax li mu dem Dakar daa bëri bi mu génnee ñu léegi Senghor kat dama ko ñaanal ñaan nga nangu ngir mu faluwaat waaye ñëpp ku jëla mën a weexal si moo war a ji kon xaalis bi la ko séddalee fii ci kër gi la amee woon ba kooku boo ko sàmm jëy moom par ji bi ak keneen kon bu doon ko daa fal ak folli kon ñooy ñaan ci barke Cheikh Moussa Mbaye barke Sëriñ Saliou soxna yi nga àndal ak góor yàlla yi moom la yàlla la rof kattan ak tawfeex ndax lii ak soññee la ci man waaye nag ab sag la ci man ndax su ma nekkoon sax jéem a baax daa jéem a góorgóorlu ndax borom kër gi war naa tax jëmmi Sëriñ Saliou Mbaye war tax nii nga def it da ngeen maa soññ li may ñaan nag yàlla bu ci gis suñu bopp ndax ñun ñu am Sëriñ Saliou lañ ko doyloo ngay ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou barkeb Cheikh Moussa Mbaye ak barkeb doomam yu baax yii suñu borom doon seen tawfeex ba nga bàyyi ko daliwaat tawfeex ak wér ak yokkute mën ni am kon ko seet na baax moom tax yàlla la koy jagleel su borom la soog mu jagleel ko liggéey ko Sëriñ Saliou bii mu nekk ko ci loxoom lu ko jóg yëpp ko liggéey di nga tur si ko góor muy dem ko bëgg lépp lu doon kenn bu nekk noonu kenn bañ ko mën ko xasal ci dara moom sa ko teg ak ak day waar lool ñaan ci doole Sëriñ Saliou ak man vraiment am nekk fu mbir yi yëg ak Sëriñ Saliou lépp mu am yéen ngeen yàgg fekk lépp gërëm daal ñu sant dàkk rek dépense ba ñu ko ñaan am waat ngeen ñaanal mbooloo bi yëpp ndax kenn mënul dara ngay ànd ñun ñëpp rek waa moo ne boolem waa Darou waa bàyyiwuñ kenn ñëw dajaloo rek ñun ñëpp tey na fil mënu tax a jóg ñaari ji mën tax a jóg fi mu saa ko tey ay jiw si Saliou Mbacke waaw kon sax yow la gën a yaatu lool moom sax mën nañu gis seen li ñu mën waaye doo koy yaatu rek waaye benn yoon soo yàlla day gën a yaatu rek waaw te loolu ñu ñaan baax rek ni ngeen ñëwee nag li ngeen dugg si riir mi daf maa yóbbu sori sax na maa ngi bàyyi wàlla xel magal la nga ko defal Cheikh Moussa Mbaye Sëriñ Saliou samedi 3 mai bu ma dem ak weer am ngeen ci ab téer waxtu bu ndikk rek ñu yëngu ba nga xam ne ñëpp yëngu nañ ndax Sëriñ Tuubaa te léppam maam Cheikh Fall la maam Cheikh Fall mooy togg bu amul xorom ñu ngi cee ñàkk fu mu dem rek ñëpp yëg ko ndax Sëriñ Tuubaa kontaan nañu alhamdulilah rabbil alamin iyyaka na'budu
du fan gu ànd ak yow teraanga yaatu na ñaan lool ñaan tàll ak jàmm yéen a xam ne ngeen bëgg kenn ku ci nekk da nga bëgg yàlla sama bopp ba doole maam Cheikh Ibra Fall amiin kan na ne yàlla musal ci lépp luy lor